babu nga xamne kom babu neex la ci suma gis gis ndax ñaari mbor yeb liggey nañ paré nañ kom ba lab de guerre nak lak ndax fu ko ñeb di sentu ko wax ñu ne kom babu yi sof la wara doon parce que lak lu muy wax du lol lay jëf waaw Amar Sen di ndanan ndanan bu nga xamne momi du delu gannaaw waaw waye combat bi ni du combat bu muy sax saxé mom tam waaw du combat bu muy sax saxé so autour mom mu don combat bu sof ci commencement bi waye mu jexé ci combat bu neex commencement bi mun na sof ndax xaranté bi waaw fokk mu am waaw waye dal yakar na né tam boré la ñoo mujjé waye combat modou ant ak jeen combat bu mo nara neex combat bu mo nara neex combat bi na man suma gis gis lay wax yakar na né combat yi modou ant la waaw yakar na ko dal yakar na né combat modou ant la waaw bu len ma ci méré nak ci lu may wax waye suma gis gis lay wax rek parce que jeen tam da nan la jeen da nan la waye modou ant lum def jeen defuko be taxna nak xam nga bore mom nonu lay tajjo waye combat bi dama yakar ne combat modou ant la parce que modou ant numa gisee modou ant dafa am fum buga dem deug la jeen tam dafa am fum buga dem waye man suma gis gis lay wax ci wax bu gatta modou ant mom la yakar ne suñuy eketti loxo mom lañuy eketti loxo door mu daanu mën na am ci combat bu sax wa digante modou ant ak jeen wa jeen mom ndanan la ken wérante wuko waye mu ngi fum dugala daj de pagi modou ant ha digala jeen ndanan la jeen buri kat la wa jeen fum duga lendem na de jeen ha wa lendem na de ah gor golu rek parce que liguey mo la yobou fu nga aga wa liguey motax nga exi fu nga aga be wara muna bore modou ant kon nga gor golu rek yowit def lo wara def waw len mom ci suma gis gis modou ant su fekke ne bu won ko dan bu ko may fu mu noké bu ko may fu mu noké duga genna parce que modou ant tam da nan la bore kat la jeni ken werante wut ne bore kat la ndax fum baye ko ndax ker bore kat la nek wa khalisi beur lañ ko ngenté be taxna nak dina yamna yakar ne combat bu neex la man nak suma mbor yaou dial amna mbekté lol mu am combat wara bore waaw di ñaanal yaou dial ndam muy sumo mbour man waaw yaw moy sumo mbour waaw combat lab de guerre ak Amar Sen commencement bi mën na sof waye mën na jexé tam ci bouré waaw mën na jexé ci bouré parce que combat bobu non mom foko wessu rek romba nako soone bor bi la mën na feto bor belé waaw parce que tam lak su ñuy tié bopam combat bi di soti ba paré lak tam dégg ngeen lu muy wax waaw ñu nañ ma daan ci suma man waaw te man manam nak fekk ko fofu non daan ko da fay jafé lool ci nga xamné bañ kat la waaw ci nga xamné bañ kat la ñu ngi ñaanal ñepp jamma waaw geej na ñoo wax nak ci mbiri combat yi ñu ngi souhaite fi ni di yëngu ci walu box bi nek entraîneur bu mag fi ni souhaite waaw amé place boxé kay bu nga xamné yu gëna mak suwet ci la bokka nek ci loxo gambien ak sénégalais kon alhamdullah lu sant yalla bu bare la waaw yaou dial nuyu na la siaré na la man yaou isma mbour bu tafagee baye bouré dal man ci la paré waaw légui mang ci yaou siaré na len bégé na len kenn du yeen ndanan ngeen jamar ngeen ngi sant ñep di gërem ñep waaw wax nak neexut suñ gis gis rek lañ wax yaakar ne combat bi modou ant ak modou ant mom lañ am yaakar te yaakar ne mom moy gagner combat wa yalla moy dogal man dogaluma waaw Amar Sen ak lak mom
moy fofu mom mën na nek 50 50 comme ni ñu ni waxe parce que combat yi mën na nek mën na jexé ci nil sax wa kenn du gagné mën na jexé tam ci sudan waye sudan di am dal yaakaar naane amot sen ci suma gis gis yaakaar naane amot sen mën na dan la de guerre mën na dan combat bu nga xamné dal man mo do bossor yenen combat lay xaar combat modlo ama balde fofu lay waxé tej tej gi nak combat bobu non wa ak tafatine boyna fofu lay waxé parce que fofu nonou fofu lay xaar waaw modlo ama balde combat bobu lay xaar pour wax tej tej gi waaw yeen ñepp ñen xaar ma fofu nonou waaw combat bobu non ak tafatine boyna fofu lay waxé nak fofu moy wax bi jarul tousoli sédé yalla fofu ni ngeen déggalu nga xamné ci combat yoy non waye combat yi dañoo ñam ni rek waaw combat yi dañoo ñam ndax geej na ñoo wax dañoo ñam ni rek waaw ndax fi combat yi taxaw ni yu wara am ni modou ante rek la ci mëna wax ak ak ki ni waaw ko lu leer ci suma gis gis waaw waye yenen combat yoy non mom yoy mom daf dama leena farang faccal dama leena tojal kaas bi waaw modulo ama balé fofu toj kaas la waaw fofu mom toj kaas la mu leer nañ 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 waaw ngeen xaar mo fofu non waaw ama balé modulo la ilé bobu combat ey wa jélé tafatine boyna bobu combat fofu ni ngeen dégga ma wax len cadeau yu nga xamné ni lu leer nañ la jot bes ba xam nga nak léna nako wax yeen amna ci ñu bari da ngeen iñaan xawma da ngeen soxor xawma da ngeen bon man dama dé sétane légui légui YouTube vidéo jambouri yo loy cliqué da tom down yo yo su féké né sétane nga vidéo jambour su la neexul kay yo jaruta def lenen way dama dé gis doomi adamay di view yu nit ñi di am koku wax fa waxi rafet sax sen xol bi iñaan ngeen def fa tom down pour lan lolou lu ko ci jar yenay soxor la man de kuma def tom down tom up yeb la emalé man mom faléwuma man vidéo yi ni ma def jëléwuma ci dara man li mo suma liggéey entraîneur bu mak la fi bitim rew souhait kuma defal tom up wañuuma dara kuma defal tom down wañuuma dara way ñu may sétan nak dima top bo ba légui ma ngi leen di gërëm di len santa waaw uduma ci dara kenn feyut ma ci li lañ ma fey boxing ma def ni lañ ma fey way sa dom sa mbokki dom adam wala sa morom dom adam dugal dara han yo soko supportu jarul nga ko wañi wala diko binda fofu nonu binda yu kenn xamul lolu pour lan yep ñaan la soxor nañ ko bayyi amul ñeerim fum la yobu dula yobu fen dula yobu fen man de man wañuuma dara man ay man vidjuro wañuuma dara kuma defal tom up sa affaire la kuma defal tom up down sa affaire la way yeen ñuma topal nak depuis bima commencé di wax ci waxi mbori ma ngi leen di sante di leen gërëm geejna wax ci lambay nak geejna wax ci lambay trop nak liggey bi jot bi amutonté fébar bi